wéyal li muy def seetu ci kilifa diine seetu ci société civile seetu ci parti politique seetu ci kenn koo xam ne ku ñu war a bàyyi xel la. Sénégal dañu war a jàpp ni Macky Sall li mu gëm mooy moom su mattee rek il faut mu dagg su mattee il faut mu dagg nekk na ci dëgg nekkul ci dëgg moom bu xasee ba matt faw rek mbir mu dagg mu nekk ci loolu. ku ne woon Sénégalais yi ñaari at ak genn wàll ci gannaaw Macky Sall dina jëlaat dossier bi andi ko ndax lii lépp weesul moom li mu nekk ci gannaaw justice di ko sant ak di ko dig. ñëpp gis nañu instruction bi nga xam ne juge d'instruction bi ñu wax Maham Diallo def na ko démb defe naa fi mu toog war naa am gàcc ndax yow sooy instruire dossier ba nga koy instruire yëpp musuñu laa andil preuve boo mën a téye te looloo xew démb ñàkk preuve boobu ba Sénégal yëpp gis ko ñu dem nag ba démb ci ñi seede ñëpp nga xam ne mat nañu juróom ak lu tegu ñu dem andi benn seede boo xam ne kenn gisu ko bi ñuy dem gendarmerie kenn gisu ko bi ñuy dem juge d'instruction kenn gisu ko ba démb ñu dem laqarti ab témoin boo xam ne kenn xamul fuñ ko jële waaye juge d'instruction xam na ni bi muy def instruction ba di ci bind ba di ma xas man ak di ma saaga te yàlla xam na ni gënuma ci bépp fànn nag ndax li mu def xam nañ fi lu ko def loo te liggéey naa ba jóge fi ma doon liggéey kenn musul xalaat man ñu mën maa imposer ab décision ak lu ko mën a lal ci suuf moo tax démb fi mu toog war naa am gàcce Sénégal yi war nañoo am gàcce ci li mu liggéey noonu ba nii ñu programmé mbokk yi xool leen ci ñaari weer yi ñaata yoon la ñu woo Ousmane Sonko ci justice ci lu tegul ci yoon ñu xam ni procureur moom mooy programmé te procureur mooy Ismaïla Madior Fall mooy Macky Sall ñu ne nag citoyen du négocier ay conditions yu mu demee man négocier wu ma conditions yu ma demee justice dama négocier wul dara dama ne liñ ma bëgg a teg su dee du yoon du ma ko def man négocier wu ma de ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier niñ ma bëgg a di tëj sama koñ di terroriser sama njaboot di toj samay oto di ma gaañ fileeg looloo ngi fi du ma dem uyu ji kooku du négociation. donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice lañu bokk ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon ñoom ñoo dem jël seen initiative woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier man négocier wu ma de man li ma nekk dama koo gëm nekk ci dëgg ku ma ëpp doole di ma soo may rey di ma rey ci dëgg waaye négocier wu ma kon ni ñu ko programmé ci fan yi yëpp procès sur procès bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi ñu ne woon donc gàcce gi am démb ay nit yoo xam ne ñaari at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki defe naa keroog rek bi may mujjee wax nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko boo tëddee demal nelaw ba yandoor ndax lu toll nit tarfata ayn ci preuve amuñu ko ndax lu am mooy am preuve waaye lu amut mënul am preuve. mbokki Sénégal ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal di ko def nag di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp loolu xel mën na koo nangu xanaa su ma demoon bay siif sax duma dem seet lu niroog dàngeen gu AVC ma naan moom laay siif wax dëgg yàlla ñàkkuma choix man yàlla xam na ni su doon lool rek laa soxla jigéen rek laa soxla bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg ñu may ma tout de suite kon ban rafle laa war a am ba di lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen amul benn jote boo xam ne am na sama diggante ak xale bi waaye ay nit jël nañ ko ñépp xam ko xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi ànd ceeg maître Gabisso loolu ñépp xam nañ ko moom ci boppam
wax na ko ci ay audio. Fan la juge bi teg audio yooyu démb li tax tegu ko ñëpp dégluwaat ko lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko mu ne ko waaw nangu naa ko maa ko wax waaye dama doon kaf. koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis 3 at wala 2 at ak genn wàll wasino ñu ne li tax nga wax ko dama doon kaf dama doon naxeete. nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex mi ngi fii sama téléphone musoo génne ay preuve. nga dellu si def say audio wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër ne def na ma lii def na ma lële ne Mamour Diallo moo ma sant lii ma dem ba xam ne aw ma pexe ma ne naa ko nax moo tax ma woote ne ñëw leen am naa li ngeen bëggoon. loolu suñ ko tegoon ci tribunal ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi ñoom la waroon topp tey ñu daan leen daan yu méttee métti ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari du bakkani ci rot rek waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci ñaata yoon lañu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul ak image bi mu yóbbu ci Sénégal ci international. man mi nga xam ne maay principal victime bi bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër laay te yow askan wi nga jàppale ma ci te yàgg naa la wax ni duma la mus a rusloo ndax wallaahi liñ ma jiñ defuma ko duma la mus a rusloo su du woon loolu tey maa ngi woon rëbës bu yàgg. foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat dinaa ko yeggali. déedéet loolu mënul ne ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun. ñoom la wax ñu ne force restera à la loi mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk. faalewuñ ci Masamba faalewuñ ci Mademba faalewuñ ci preuve faalewuñ ci ku am dëgg. ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple mooy askan wi kenn du ko noot ci lu dul dëgg. li xew démb gàcce la ci Sénégal rus naa ci am naa ci lu ma naqari. li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey xam ngeen ni li xew démb yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal avocat. kenn mënul def procès te avocat amul. démb Ndey Soxna su dul Ndey Xadi Njaay su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante ñu naan juróom-2 weer wala juróom-3 weer nga téye ko ci suba ba xaaju guddi nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat nga doog a def procès bi. li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna. nga ne faw rek ma def procès bi mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi ndax moom mooy avocat wu boppam. procès boobu dafa nul amul fenn ci àdduna. naka la ay juge mun a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal dem leen rek ngeen wuyu ci. bu amee ñaari sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci Macky Sall ne dee rek même su ma dul doon candidat sax Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko. ay nit dem di toog ak moom ay nit yu nekk ci nguur comme yu nekk ci opposition naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog dig na la lii dig na la lële nee na dina la def nii na la def laa mu ne bakkanam la ci teg faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko waaye réew du doxee noonu. réew lay doxee ci kaw ay charges. li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér waaye du ay caaxaan. bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation waat naa ci yàlla billahi wallahi bu dee jot naa convocation yàlla na ma yàlla alak ila yawmi diin. te ñoom ñi wax ni jot naa convocation ku ci waat lii lakk. commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii si Ziguinchor fekk ma taxaw ci buntu kër gi mu jox ma convocation wallahi waxul dëgg dafay fen. moom xam na ko ñoom ñu ko def xam nañ ko te li gën a yéeme nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11 commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo fekk sama buntu kër. même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne
Ousmane Sonko jotuñu koo gis, joxuñu ko convocation te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation. document yëpp mi ngi fi, nañ ko génn ngeen gis pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon dès lors que jox nañ leen commande politique ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji.